Bonjour, Alhaji Mbuluxu. Jackson biiru maafe nakamu. Désolé Jackson, pardon. Je retire le biiru maafe et je te laisse le Jackson là-bas. Comment vas-tu mon ami? Ça va, Alhaji Mbuluxu, tout va bien. Il fait très chaud. Tàngaay bi ak wax bu bari bi àndul. Waxal loo may doye, je dois m'en aller. Mais Jackson, doo tey yow. Xanaa ku la woo, su la waxul jox la? Joxe. Alhaji Mbuluxu, toi tu ne donnes jamais. Quand tu appelles quelqu'un, c'est toujours pour parler, bari wax. Waa Jackson léegi baax na. Xaaral ma wax la lu ma lay doye. Yow dama lay wax lu ma lay doye balaa nga maa yab. Ak sa leel bu sori bi. Ak yow sa ndel bu ngand bi. Xoolal coupe du monde bi maa leen invité sama kër. Yow ak chef de quartier ak Pullo et Xaali aussi. Ñëw leen di seetaane match yi sama kër. Ensemble, on va pousser l'équipe nationale du Sénégal à fond. Mais Mbuluxu, dis-moi une chose. Tu crois que man dinaa seetaan football ak ay paa yu perte yu xamul dara ci football? Jackson nag yow yaa ngi foowe sa xel mi de. Yow Sénégal ba mu daj est-ce que am na fi ku ma gën a xam football yow? Man bi may football toj naa banlieue bi. Ndaamali lañu ma doon woowee Ndaamali. Ak maa mënoon jóg mbëkk rek laa doon def. Mais bien sûr, di nga mën a mbëkk kay. Avec ta grosse tête, là comme je te vois là, défenseur boo daj mbëkk mu faatu Alhaji Mbuluxu. Il meurt sur le sang, Johnny. Xoolal Jackson wax ji jeex na léegi wax ma ba xam mari di nga ñëw seetaan si match Sénégal France bi wala. Je sais pas encore moi. Tu sais, le Megaman a acheté une grande télé pour la Coupe du Monde. Kon Jackson yow ku la bàyyi nga ni Mega ngay seetaane Coupe du Monde bi yow. Mais bien sûr, il y aura de l'ambiance extraordinaire là-bas. Déet bul kàcc de ambiance amul Mega. Danga naan spaghetti ak pomme de terre yi ngay seetaane doon match bi. Jackson biiru maafe yow xetu Mega bu doon reyee kon dee nga bu yàgg Jackson. Bu yaboo de meral sa affaire la Jackson bàyyil xencu baal Mega Jackson. Ne manquez pas la Coupe du Monde de Suluku. C'est 2 épisodes chaque semaine. moo waay yow Suluxu kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yu bees génnati la de. waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de. ñaari livre Suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil. bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension. ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Suluxu di coloré Suluxu di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen. Kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson biiru maafe. Jackson biiru maafe nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. yow Tiaya Suluku nga bëgg coloré. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku. numéro baa ngi noonu affiché ci écran bi yéex ñàkk la daw leen.